am mbégte contentement ñëw jàkkaaroog sëñ Aliou yoo xamante ni ñu gën ko xam ci ceddo bi sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Hello ziar bu wér maam Cheikh di la ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat si yow di balluwaat ñëpp àq te di baal ñëpp àq waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek te di ko sàkku si àdduna yëpp rek waaw. sëñ bi démb ñu génn ci journée boo xamante ni journée ab baax journée bu neex journée làmb nga am benn mbër boo ci indi woon muy Baba Jaxal ñu gën ko see xam ci wëndëng bi sa diggante ak Baba Jaxal la ma koy. waaw maam Cheikh ndeysaan yaa ngi may laaj nag ci lu ma sawar a tontu Baba Jaxal mbëru ceddo bi man aw ma mbër mais Baba moom sama mbër la waaw ndax ku ma doyloo la ku ma jox cër la te amaanaa sax làmb ji mën nañ ne ñun ñoo ko jël moom dégg na ma ñun ñoo ko jël daal suñu làmb la waaw sawar nañ si tamit ñoo ci ànd si lépp ba yàlla suturaal ñu mais démb moom nii rek la mënoon demee ama Baba mooy koo xam ne nit ku jox cër doomu aadama la moo bëgg xamal Sénégal man leen Baba lépp lu mu ñàkkoon si làmb bu dee tegguwul tànk yu muy dox nii muy fula ak fayda ak entraîné topp liñ koy digal dinañ ko dégg fi ñuy dégg ay moromam waaw ndax ñun nag li may wax chaque jour rek duñ ànd ak yaafus déedéet man chaque jour keroog li ma la waxoon fii ba nga ñëwee rek dama la ne maam bu yàlla nanguwul lu mu maye Baba Jaxal day am ndam te démb laa ko gën a gëm nag waaw yow boo gisee Baba sax war nga am de ay ceddoo ko dara yëpp ko lu wër nag laay wax ndax Baba dafa sonn ci làmb daal Baba fii sax du yoonam yow xam nga boo xamee làmb yàgg koo suivre war nga xam ne fii du yoonam waroon na dépassé fii bu yàgg mais loolu ay sarax la woon rek sarax yi génnee nañ ko bu jeexee jeex da ñun ñu ngi si leneen waa di wax na booy ñëw nag waaw booy nañ ñëw ñu bëri ay moroomam. mu nekkoon ci ay guddi yi métti sëñ bi pas-pas ak sañ-sañ bi tax bi jël Baba Jaxal boot ko. waaw mais côté boobu maam Cheikh dama lay naan fi dara nekk wutuñu fa dara man damay fekk fi dara nekkul fi kenn yaakaarul dara ma def fa dara Baba ànd ak moom métti woon na moom xam na man gor la moom gor la te si dëgg rek lañ ànd moom tamit jiitalu ma di ma faxastal ndax la ma waxoon démb ba mu méttee ba ñuy ànd ba mu neexaatee moom la def ñoo ànd si lépp ba yàlla suturaal ko sant nañ si nag suñu borom ndax tey gii mënoon nañ dem suñu borom may ñu leneen te ko nit bu boobaa dañuy jël ndax ñun li gën rek la ñuy ñaan si ñun saa su ne mais defet maam démb ndam luñ mës a am ci àdduna ndamu Baba Jaxalu démb bee ñu ko gënal te xam nga nag nit moom bu nekkee si yéenu jafe-jafe te doon jàmbaar dëgg yow nga koy gis xam ne kii manqué wul dara lu tuuti rek moo manqué la yàlla suturaale si loolu rek yow boo santul doo gor waaw. ci lu tuuti noonu maanaam mun nga cee leeral comme lan. waaw maanaam comme ci fula bi ak fayda bi ñëw xam nga man daam ñu ma doon naan Baba Jaxal pour mu am ndam day metti looy wax ni sëñ bi. waaw mais man gëw ma loolu xam nga lu tax gëw ma lool man si média laay wax mbër bu ma jaral ñi waaj ko dox ko wax ko ma jël la yeb la yóbbu la ah maam Cheikh duma yàlla mais pour ñu daan la si làmb du yomb de. mais sëñ bi wax lu garaaw ay nit ne la Baba Jaxal neexut a boot. waaw mais xam nga lu tax nit ñooñu noonu amuñu xam-xam xam nga lu tax maam Cheikh koo xamul mënoo koo ñaanal koo xamul mënoo koo ñaanal te man tamit comme li ma wax chaque jour xale yi ànduñu ngir ay tapale de wala ngir bëgg lu leen neex di topp seen ginnaaw de ci fulaak fayda la ñuy ànd fulaak fayda boobu nag mooy man ma koy wax li koy jëriñ te du ma ko jëy muy demal nga entraîné ji nekk si li nga war a nekk ñun li ci des dañ ko topp ndax ñun moom xejuñu ci gone bu ndaw démb caatu piol xam na lool ñun xejuñu ci gone gu ndaw waaw caddo bi rek lamb ju ko jaral mu waaj ko jóg si dox si am see xam nga ne caatu piol ak Baba du lamb waay. ñaanal Baba yomb na. waaw Baba ñaanal ko yomb na xam nga tam man la yomb na yombul ndax Baba nag dafa doon mbëru gox Baba na ko làmb jàppale Baba daa bokk ci làmb mais nag lu mu mës a jooy dina duñ mbégte mu ko ëpp bu tegul ay tànkam nekk si lu mu war a nekk liñ koy dugal mu def ko dinañ ko dégg fi ñuy dégg ay moroomam waaw man daal loolu rek laa koy digal ndax Baba Jaxal tamit comme li nga wax ndax neex naa ñaanal
bien sûr si man de lu ma ko digal mu def ko lu ma ko tere mu bàyyi ko. da am na xam te dañ naan Baba Jaxal dafa dëgër bopp Baba Jaxal kenn mënu ko tere Baba Jaxal lii Baba Jaxal la waaw. waaw mais nit ude nu mu la gisee rek da lay ëwale loolu xëy na ñoom ñoo ko dund ak Baba ba mu demee noonu mais Baba de ci fulla ak fayda la ñuy ànd si yar ak teggin ba mu méttee maa ko njëkk a wax Baba mu ne ma naam ma ne ko lépp lu doon sa naqar si àdduna jeex na tey yàlla xam ne boobu combat taxawagul waaw ma wax ko loolu te fu wér laa ko tegoon man maam Cheikh dama caaxaane lamb dangaa ñëw fii semaine bee passé ma ne la si kattanu suñu borom bu yàlla nanguwul ma am lu mu maye Baba Jaxal day am ndam newul nag damaa topp sama bakkan rek di ko waxee ndax ñun lu ñu jaral nañu lu ñu jaralul jaraluñu. maanaam ci diggante combat bi daa am lu mu la jaraloon dem sa biir. bari na maam Cheikh est-ce que xam nga ne maam bés boo gis day am ñu la ciy xaar. maanaam àdduna da la taxoon di la xaar. wala ku ne. day taxaw mu ne ah xaaral nañ ñu xool sagam diw ñëpp nee nañ du baax moom mu ne day baax xaaral ñu xool diw moom muy wax lan la man ay ndam laa tegle toog si doole yóbbu Baba Sénégal yëpp nag dañ ma doon xaar bi mooy xaaral ñu xool ndax kii lu muy woote ci moom dëgg la ndax daa am ñoo xam ne bu ñu nekk si yenn difficulté yi ñëpp dañ jàpp ne du baax waaw ñooñu ñëpp maa leen di dégg mais xam nga man weccet bu sew bi moom dama cee sawarul man du ma leen bugg a tontu yàlla xam bu ma gisee nit di wax si nit safaan sax dama lay reetaan maam Cheikh fii kenn mënul suñu borom dimbale rek moo fi nekk kon nañuy ñaan yàlla saa su ne suñu borom dañu suturaal loolu moo am solo te nag samay mbokk tamit di leen jéggalu bu baax a baax na ñoom ni turu ceddo bi neexu leen ndax man ab Baay Faal laa te man tamit saa su ne day am ñi nekk sama ginnaaw di ma bàyyi xel te di ma roy nee nañ buñ sañoon nag turu ceddo bi ma dind ko mu leen di xamal loolu làmb la rek mais du loo xam ne lu ñuy dund la wala lu ñuy doxee di leen ko tuubal bu wér a wér Baay Faal bi du mos a dakk fas yéene di jëfe ndigal di bàyyi tere ci loolu la ñuy sax ci loolu la ñuy dox ci loolu la ñuy gis waaw. démb stade bi nga ñëw stade indi Baba stade bi fees dell maanaam confiance boobu noonu dafa doxoon juróom ba ni arbitre bi soufflé gis nañ confiance ci Baba Jaxal. waaw mais Baba démb moom moo njëkk a def loo xam ne mbër gëj na ma ko defal ci àdduna. Rambo mooy sama seet damaa dugg si mu ne ma lépp lu la naqari woon si àdduna tey dinaa la ko fajal. moom Baba Jaxal. wallahi ak waxtu wi ma toog loolu la ma wax mu ne ma faala ma ne waaw mu ne ma faala tey ndam rek. billahi jege diit mu ne ma day may làkk séeréer bu ma làkkati olof sama yaram daw mu leen kooku dugg na ma ba jeex takk deselu ma dara ak gëm-gëm ñu ñëwaat mu ne ma sagam ñoo ko ànd commencement yi ba fin ñoo koy ànd ba mu jeex loolu góor moo koy def daanaat taxawaat santaat kon loolu rek sant nañ ci suñu borom yàlla na ko yàlla lafal cat suturaal ko taxawu ko te di xam bu mu tiit dara bu mu tiit dara na nekk si lu mu war a nekk muy entraîner laqatu moytu li am njëriñ mu siy nekk li amul njëriñ mu bàyyi ko man de noonu laay yebee nit man. mais dem ba at bi suuf ñu gis Baba Jaxal daw songu adversaire am commencé dóor une deux gauche droite ba ni mu génnee période boobu noonu yow amoo nga ni ñax ni gaañ Baba Jaxal ni muy bëree nii mooy yoon bi wala dafa bëgg a saaxee combat yi. waaw man nag lenn moo ma si gën a métti si lamb jooju li lamb ji yeggul foofu lamb ji jeexee noonu lu mu métti la man xaaruma woon loolu. am na ñu ne caat loo xam ne si ñoom loolu wax. maam Cheikh man xaaruma woon démb loolu man damaa bëggoon ñëw Baba Jaxal duma daan liggéey na doole liñ bëggoon ci moom yëpp def na ko daa waroon ñëw rek confirmer li ma la xam nga sànq dama la wax ci biir wax ñun xajuñu ci mbër mu ndaw waaw ñun xajuñu ci mbër mu ndaw ndax ñun duñ jàpp dañuy jàppantu te làmb daa am ñu ko moom waxoon naa làmb ku ciy gëm rek bokk Caatu Piol nag daa umpale woon Baba mais ñoom ñëpp Baba du seen morom làmb moo xaw a doy waar rek mais nag na sant ceddo baa ngi si ginnaaw ku ko daanu woon moom gëm naa ne amat ko sens déedéet ko daanu dootoo ko daanati non si kàttanu suñu borom bu borom bi nanguwul maam lu maye fu ñuy dégg mbër dinañ fa déggaat Baba de. kon tey ceddo bu ñu dégg kon Baba après fan la jëm mooy yoonam après. Baba ay moroom bëri na ñun dootuñ bëreeg weccet bu sew de. comme kan ak kan.
Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor na ñëw ñu bëre. waaw ñu doon wax ñi na Baba Diakhal Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor na ñëw ñu bëre. man bëgguma kenn moom rek laa bëgg. yow gis nga ni moom mooy yoonu Baba Diakhal. moom rek laa bëgg déggoo li ma la bëgguma leneen moom rek laa bëgg. ba pare baax bu jëlee làmb jooju na ma ko tudd. na la tuddee làmb. waaw maanaam suñu dégg combat ba yow yaa war a jël combat boobu. waaw combat boobu moom rek laa bëgg. à part combat boobu noonu. à part combat boobu ay nawleen ñu nekk si kanam. bari na. am man tey du ma tudd loo bi nekk si suuf de. dëgg la waaw man képp ku xesa daanu démb rek waxatuma sa yax ñi daan rek. dëgg la sëñ bi bu ñu jëfoo dañuy ñëw ci grand combat bi diggante Sa Thiès Zarko. waaw coow li bëri woon na lool. mystique feeñ na ci mystique feeñ ci doole feeñ na ci doole ji feeñ na ci ana loolu ñu wax ci combat bi. waaw combat boobu moom xanaa liñ ci mën a wax du bari ndax jamono yooyu laaj nga ma si man la nit de ma am tey bu ma ñaanalul benn mbër mi du ma si mën a wax mais boo xoolee démb tamit làmb ju neex la li tax ma ne làmb ju neex la ñaari ndaanaan ñoo doon bëre ku si juum rek daanu te ñoom ñaar ñëpp kenn tëlewu si dégg nga li ma wax bu baax a baax waaw ma am bu fekkee comme cadre Zarko mi nga xam moo daanu lii wàññiwu ko dara si yoonam yàgg na ñëw ñaata victoire la tegle ay victoire la teg ci la topp. waaw doore ñëw démb contre moom ak Sa Thiès mu ñàkk. mais gisoon ni maanaam Sa Thiès doole la ko moom la ko daanee démb. donc man gisuma doole de benn côté rek laay blâmer Zarko daa war a respecté waat làmb yaa may dégg respecté làmb du caagi ne daa respecté wul làmb mais daa am bés yoo xam ne kenn du ko fooye maam Cheikh rawatina bu démb. daa am bés yoo xam ne kenn du ko fooye Sa Thiès du xale de yenn saa yi nag mu juum daanu mais Sa Thiès bokk na ci athlète si mbër qualité yi ma bëgg si mbër yëpp dama koy gis si moom mais Zarko tamit démb lépp rek la bàyyi muy daa war a Sa Thiès Sa Thiès boo xoolee nu mu doon bëree di daanu démb moom la Zarko bëree mooy patami te loolu man damaa jàpp ne maanaam adversaire loo wàcc combat ay weer waroo ñëw ba ci jour bi nga bugg koo yàkkamte dalal même bu dee maanaam benn 2 secondes sax nga lewaatoo ko liir làmb ji jàngat ko si bu ma ko yeboon nag laay wax di masawu tamit Sa Touba suñu wëllëre boobu ñu ngi koy masawu di ko xamal làmb ak loolu ñoo ànd. waaw ñu bëri ñu noonu la séntu ci côté Sa Touba de ndax comme ni ni ngeen àndee bootam Petit Lo. am na noonu la xaar ci yow nga ànd ak moom dem boot Zarko. waaw Sa Touba jàmm rek laa koy yéene moom laa koy ñaanal te moom laa koy yéene moom xam na mais tamit li ma wax chaque jour rek xam nga làmb moom maam Cheikh man bu ma ci ñaanalul nit comme du ma ci bëgg a sori mais nag teewul de sama wëllëre si lu mu nekk rek damay bëgg yàlla suturaal ko ñun ñëpp ay taalibe lañ bokk sëriñ bi yàgg koo dund muy rafet te maanaam damay gis yenn saa yi nit ñi dugg si TikTok bi depuis démb ba léegi di ko sànni xeer mais nag na santaat yàlla làmb liggéey na si lu ne am na ci lu ne loolu du dara mën na am sarax bu doon génn la wala lu gën si moom rek jàmbaar dëgg la indi na fi mbër bu ne def na fi jaloore bu ne kon démb bu loolu amee na santaat yàlla te dellu ñaanaat ndax tamit nit bu la wóoloo du question ko ne dangaa mën mais dafa jàpp ne yaa ko gën a jege suñu borom mu doy loola ko demal nga wàkkirlu te gën a ñaan borom bi nag te di ko wax tamit lépp lu mu mën a nëbbatu si yenn yi na koy def saa yow suñu royuwaay nga si lépp ndax taalu bi geeg dal geeg woyof gi mais len rek laa lay ñaan sa yu bëri dee si bàyyi xel ndax kat yenn saa yi doomu aadama dina la jege te jàpp ne dalaa bëgg fekk dalaa bëgg a yàqal te jamono ji foofu lañ toll nit a ngi lay siñ fekk bëggu la day jàpp yow nga def benn faay bu tuuti rek mu génnee loolu te yàlla nañu yàlla musal si loolu nit ku jege nit ba pare dund ak moom naa fekk maam Cheikh yàlla nañu yàlla musal ci loolu waaw. Zarko bien sûr mais Sa Thiès dafa bàyyi bu dernier moment mu làmb ak sarax yañ mujjee génnee nag ñoo tax ñu daan waaw seen waa kër sarax yi ñu leen mujjee génnloo di leen tàlloo ke ñoom Sa Thiès safara gañ fa taal ak sarax yi mujjee génne moo tax Sa Thiès am ndam
te di xaar nga demoon ko Sa Thiès. ma ne ñi yaakaar ne ñoom ñoo tax Sa Thiès am ndam ñi ndax seen bopp de. comme maanaam Sa Thiès dafa lijjanti combat ci biir stade. Sa Thiès ay mbokkam dernier moment bi lañ door a lijjanti làmb ji xool ña moom làmb xool ña xam làmb ñu woo leen jàpp si na santaat ñooñu te jàpp leen ñooñu ñoo làmb ji. kon ba muy dem Sa Thiès toogul woon ci dara. jërëjëf ndax maa ngi dégg Sa Touba nee na moom ba muy jógee stade ba muy jógee si kër ga. saay ba muy jógee kër ga ci ndam la toogoon. ma ne Kanfoori moo làmb lépp pour ma jox la tur Kanfoori moo làmb lépp waaw. man mi dama gis Sa Thiès maanaam am lu ne lañ fa sarax mburu ma ne am luñ bàyyiwul. man de loolu de fekkee bu ma ko waaye sax yi fa mujj a génn daal seen waa kër mujj a génnee ñi tàlloo leen fa ñi taal ko looloo ko may ndam la ca des nag mënuma see wax. te duñ ko leeral. waaw ndax ci yow lañ bëgg lépp leeree. waaw ndax parce que man bu duñ toll yaay làmb te yaa xam làmb. waaw làmb moom xëy na duñ bàkku ndax mënoo di ñaan yàlla ba pare nga naan man la kon boobaa day mel ni dangaa weddeeti suñu borom bëgg a jiital sa bopp mais làmb moom sant nañ ci yàlla maam Cheikh xoolal bañ dalee ànd di door ba léegi yàlla a ngi def sutura bàkkoo wuñ ko nag du luñ mën lu ñu yàlla di dimbalee la te saa su ne yàlla nañu yàlla di dimbale waaye maam Cheikh yaakaar bi gone yi am si ñun yàlla na bu mu tas maam Cheikh ma bàyyi làmb lu bëri sox lu bëri day soxe te di wax yenn saa yenn maara yi nga xam ne ñuy jàpp ne man seen nawle laa man xale bu tuuti la xulawuma ak kenn xëccewuma ak kenn mais bokkuñu ci lenn dégg nga li ma xëccewuma ak kenn xulawuma ak kenn mais bokkuñu ci lenn niveau yi bokkul man fu ma dem bokk dem boyka yaa ngi may dégg laaj ma ko wala nga laaj ko ñi ko indiwoon ba ñëwee ne ma ceddo dañoo bëgg a am ndam ma leen ne yàlla xam na ne bu yàlla nanguwul lu may usine Patar mu ngi may dégg da ngeen di am ndam. voilà ñun ñaar dem dañoo ndróo bootal sëñ bi. yaa may dégg seex bi nag ñun dañuy làmb de. ñun ñaar dem dañoo ndróo bootal mu fils de Tigre. booy ka dem mënul woon daanu ndax man du ma seetaan tey ñu bëgg a jël koo xam ne fee la jóge tojul fenn ñi ñëw naan ay droit lañ koy def ban droit yow daanakoo kenn bëgg a doon droit c'est que Sénégal la ñu bàyyi xel li ñuy wax yow ku daanul benn mbër nga bëgg koo def droit. ah maam Cheikh na gars yi di bàyyi di lijjante xaalis ci média bi te di liggéey ñun dañuy liggéey booy ka dem si lu leer la taxawoon ñi ñëw doggali du ma bàyyi ma fenn usine Patar xam na li may wax mooy sama seede moo indi woon booy ka dem bu ñëwee taxaw mu ne ma ceddo bi balaa ngaa tal kenn tal ñu man lijjante leen ba mu leer doo dañoo lijjante Baba Jaxal non Sa Thiès duñ ne ñëw xam nga man mënuma ñëw ñaan man foofu ma mënuma ñëw ñaanal Sa Touba léegi tey ma ñu wax ne man maa indi Sa Thiès pour mu leer mais dama ne maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo tax tey mu am ndam ñoom jënd ci man mais nag teewul man bokkuma di ñaanal Sa Thiès ba dëgg fa yàlla ñaanaluma ñun dem bu ma amoon ndam Sa Touba laa koy jox bu doon lu ma yore di ko maye moom laa koy jox du dara nag lu dul Serigne Saliou bi ñu bokk di ko dund tamit muy rafet xam nga nit boo sonnee ci bés rek damay bëgg yàlla suturaal te saa dafa nangu sonn ci bés dafa nangu sonn ci bés mais nag lépp lu waroon doon naqaram rek yàlla na ko yàlla yemaleel foofu loolu rek laa koy ñaanal. ah maam Cheikh xanaa di la ñaanalaat jàmm di ko sàkkuwaat si yow comme nañ ko waxee woon di wax ne yow yaa xam fi nga bëgg sët bi yegg fi yàlla na ko fa yàlla yeggale sët bi sax suñu sët la sët bii maam Cheikh ku ci taalal baaraam ku ne loxo ngay ñàkk wala gars yi di yéene jàmm rek di am jàmm lu kenn amul nga am est-ce que dégg nga moom ceddo bi ñëwul ku jóg rek jël ko ñëwoon nga fii ma wax la ko bés boo gisee tamit may dox si caaxaan wala may wax si ay lu maanaam loo xam ne damay topp sama bakkan rek di ko wax amatulaay bul fi tegati sa tànk luñ fi wax yàlla na doon njëriñ di soññaat tamit ndaw ñi si kaadaru kaaraange dëkk bi tàng na trop maam Cheikh ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu
rawatina ñi yor waruwaay waruwaay waaw sok yi bari na jamono ji tàng na boo xoolee ay ndaw yu bari léegi sok rek la ñuy def wàcc liggéey nañ wuti kaaraange maam Cheikh gaa yi ñoo ko déggandoo waaw nañ wuti kaaraange wax dëkk bi moo tàng dëkk bee tollu foofu su bu nawet di ñëw lu bari day dugg di ñaan yàlla nag maam suñu borom dolli ñu sutura ñun ñëpp ñoom dañoo tëdd si lalu hôpital yi yàlla na suñu borom yëkkati maam ñi nga xam suñu borom teg na leen nattu yàlla na suñu borom teggil nattu boobu ak bu mu mën di doon ñun dañu ngi nii rek doon jëmm ju xeebu nekk fi pour ñëpp képp ku ñëw lépp luñ mën dinañ ko bokk ak yow luñ mënul dinañ la yebal ci ña ko mën ñu defal la ko ndax doomu aadama mënul lépp loolu sëriñ yombul da ngay ñëw mën a mocc bopp nga gis nit koo xam ne maanaam dafa tawat ñu sànni ko kor yow nga ne mën nga koo dindi kooku si dee la jëm teel koo libéré mu dem xooli ña ko mën jëflante ak ñoom mais sëñ bi ku ñuy toll wax ji bëri na lool ku jóg am sa sit bu la dégg nga ni wax li dem ba ci bi gars yi vaar na mais ñooñu ban message gi leen di wax waa ñi bañ a topp seen bakkan nag vaar de foo ko gis kooku daa topp bakkan ni ñuy wëtandiku ñu sit yi ñoo la mën a dimbali mais ñoo la mën a yàqal waaw maam Cheikh sit yi ñu la yombee yëkkati noonu la yombee faye jàmbaar yëpp ji ci bëri wax moo leen fay day commencé am lu tuuti rek commencé yëg sa bopp dootu amati maîtrise sa bopp yàlla nañ ci yàlla musal